إلا الله لا إله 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 إلا الله bismillahi mina shaytaani rajim asalaamaaleykum mbokk ñu ngi leen di nuyu xalifa bi Cheikh Ibrahima Diop man maa ngi tudd Mayib Dieng di taalibe ci kër gi dëkk Masar Diop jiite dayratu Ashabul Kahfi di ziare ñëpp waaye tamit ziare bi ñu koy ubbee ci sunu xalifa bi di Cheikh Ibrahima Diop doomu maam Cheikh Ahmad Diop Khoudia Balla di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér di ko ñaanal moom ak ay rakkam yi mu bokkal kër gi ñëpp ginnaaw loolu ñuy sant bu baax a baax a baax mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne si ne ñoo jàpp ci liggéey bi yombalal na ko ndax ñun ay xale lan rek bu ñu jëlee lu toll na programme kër gi teg ko ci suñu loxo kooku xëy na ndimbalu magu taalibe yi ñoo si jàpp ban ñeme si loolu kon ba tey dama jiite waaye ba tey am na koo xam ne si mooy suñu jëwriñ joo xam ne si ne mooy magum taalibe di magum kër gi ñi suñu jaay Cheikh Ñang moom it ñu ngi koy siyaara baax a baax ndax xam na ne fële mu nekk xolam ak xalaatam ak yéenam lépp mi ngi tey ji ci bis bi di ko siyaara baax a baax moom ak mbokk mu nekkal fële ci bitim réew di siyaara bu baax tamit ak magu taalibe bi ñu àndal liggéey bi di siyaara bu baax a baax daayira bi ñi nga xam ne si ñoo ko composé xëy na suñu mbokk kër Bakar yi jam Pape Diop ànd ko ak ay rakkam Moustapha Diop farfatàlla di njabootu suñu baay Talla Diop ñoom it di jàmbaar lool ci kër gi kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax a baax ak suñu mbokki Kébémer yi waa Baqaya ak ñoom sëñ Mor ñoom itam ñu ngi leen di looyee ñu ngi leen di beral cant ak ngërëm ñoom itam ndax ñoom it lépp ñoom it suyee nañ ci rôle bu am solo macha allah kon ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di gis nga dugg nga ci waañu sànq gis nga sunu mbokk soxna yi ñoom itam farfatàlla macha allah bis bi ñu nekkee ci programme ba léegi du guddi du bëccëg toujours ñi ngi xalaat toujours ñi ngi feddali seen i laxasaay nu ñuy def ba képp ku ñëw si kër gi ndax kër gi dafa am loo xam ne maanaam da doon bàkk boo xam ne si ne ñun doon ko fee fekk kër maam Cheikh Ahmad Diop Khoudia Balla ndax nee na macha allah seen i xéewal day teel te day doy comme loolu bàkk la boo xam ne si ne ñun dañoo fekk mag ñi di ko def ba mu egsi ci ñun bàkk boobu nu ñu war a def maanaam gën koo feddali ba incha allah bàkk boobu bu ñu dikkee dina xam ne ñu ngi ci kon toir fakala dugg nga ci waañu gis nga mbokk soxna yi ñu ngi ko taxawoo kon xam naa dañuy bañ a guddal rek xalifa baa ngi nii wala mel na Cheikh Moustapha ku ci am lu mu ci joxe rek ba ci kanam incha allah. man maa Ibrahima Diop di sëtu sëñ Amadou Cheikh maam Cheikh Modou Diop maam Cheikh Modou Diop sëñ Amadou Khoudia Balla mooy sama wayjur maam sëñ Amadou Khoudia Balla mooy sama wayjur maam Cheikh Modou Diop moo ko jur maam Cheikh Modou Diop nag la mooy Cheikh la Cheikh Saad bu Cheikh waaw moom ci kër ci Cheikh la Cheikh Saad bi la ne Cheikh Saad bu këram dafa yaatu te cheikh yi kenn ku ci ne am na fu mu jaar ak yow ndax moom day borom sañ-sañ daanu Cheikh Saad bu bi mu ñëwee Sénégal ceddo gi rek la fi fekk waaye nag am na ci ñoo xamante ne daa fekk yor seen yëfi bopp mu couleur leen ko maam Cheikh Modou Diop daa bokk ci ñoom moo tax bi mu gisee ak moom dana ko Cheikh Modou Diop na mu ne ko man de fekk naa la ngay wàlliyu di xot bu sama waaye nag dama lay nekk def nga nekk wàlliyu boo xam deretu sërif muy daw ci yow
yamal jumaati lakk bar mu ne ko yow kat te sàppe sérif yi ngay dekkee am loolu la ko garanti ne ko nag gërëm naa la di ko benn ba mu juróom-ñaar te benn gërëm naa la Cheikh Saad Bou képp doy na àdduna ak alaaxira kon kooku moo jur sama wéyjur kenn moo dox sama diggante moom muy sëñ Amadou Khoudia Ball waaw comme loolu nga ma laaj rek ci wàllu tom maanaam kooku départ maanaam moom ko taalibu tax ko woon a jóg maam Cheikh mu ñoom li leen yitteeloon mooy ne nit ki gëm yàlla gëm yonent bi saa sallam ci pratiquer moo tax moom daana defar nit ba mu baax mu yabal ko ci kër sëñ Touba defar nit ba mu baax ba jàngal ko yabal ko ci moom Alaaji Maalik kon kooku xam nga ne moom ay taalibe yitteelu ko woon li ko yitteeloon mooy na nit ki nekk jullit ak kan xam kan mooy yàlla xam place ba nga koy teg xam kan mooy Seydina Muhammad xam place ba nga koy teg xam sëriñ bi place ba nga koy teg jamono léegi nag loolu mooy jafe-jafe jamono yoo xam ne day jël place sëriñ bi def ko place yàlla te boobaa juum nga wala nga jël sëriñ bi def ko place yonent bi juum nga nit ki da ngay xam yàlla yàlla moom dañ koy gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy roy waaye suñu sëriñ su baax si kat dañu leen di wóolu waaw boo ko defee rek doo am jafe-jafe waaw coow li ngay dégg ci àdduna yëpp loolu ko ndax jiite mbooloo dañoo toll jamono yoo xamante ne soo yuuxu woon daw génn képp mbooloo daw topp doonte xamuñu yow lan ngay dàq yow wala ndax daa am lu lay dàq mooy war a nga jekki-jekki gis ku ne tëll yor mbooloo moo xamante ne da nga naan kii fan la ko jële waaye nag li jafe mooy ñun suñu wàll bopp ñun suñu man sama jëmu bopp man su ma amoon ñaari nit képp wala ñaari taalibu képp yoo xamante ne dañoo tegu ci siraatal mustaqiim moo ma gënal muy jël mbooloo mu bari moo xamante ne lu ne nga ca biir waaw ndax loola ñi ko fi def ñëpp it gis nga jafe-jafe rek leen di indi man ak samay taaliba li ma leen wax mooy topp yàlla topp yonent bi boo ko defee rek man moom xama ko seet waaw xam kan mooy yàlla xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ naa ko bu képp ku jébbalu si man li ma leen njëkk wax mooy na nga gëm yàlla topp yonent bi sa sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye sa ñaari waajur na nga rafetal jëm ci ñoom su ma la santee sa ñaari waajur sant la na nga dem ca la sa waajur sant ba noppi door maa defal man mboolem ko jébbalu ci man lii laa lay sant waaw ndax nag bu la sa ñaari waajur gërëmut keneen ku la mën a gërëm booba nax nal keneen ku la dig àjjanaat nax nal yàlla yonent bi ñaari waajur sëriñ door a ñëw waaw sëriñ mooy ñeenteelu position yàlla dinaa yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa ñaari waajur sëriñ door a ñëw te ñaari waajur yooyu sëriñ boobu tam sa ñaari waajur ñoo jàpp sa loxo ñëw jébbal la ko jébbal nga door a mat waaye ku ñëw ak jubbu boppam rek ñëw ne sëñ bi kat maa ngi ni yaama doy sëriñ bu ko nangu xamal ne naa fekk ndax gone dafa war a am kilifa ñaari waajuram mooy kilifaam mag ñi bu ñu masa bu xale masaan ñëw bëgg leen jëm naan an sa ñaari waajur ñun ñu ngi dund nga naa waa ñooy la demal sàkk ci seen gër ba sa ñaari waajur jàppee sa loxo nag ñëw wala sa baay ñëw jàpp ne sëñ bi kat kii maa ko doxale sama diggante ak yow ñu door a nangu te xam ne dëkk da nga ko teg ndigal bu ko defee bu sëñ bi kontaanee te ñaari waajur kontaan yonent bi kontaan yàlla kontaan waaw taalibe yi li ma leen di sant mooy nanu góorgóorlu si jaamu yàlla tey moytu ay tereem tey dundal sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndax képp kuy bàyyi sunna bu yàggee nga bàyyi farat képp kuy def lu ñu sib bu yàggee nga def lu araam kon nañu góorgóorlu di jaamu yàlla te respecté seen ñaari wayjur te respecté jullit yi waaw lii daal ku ci sax boo fi jógee
ñu am ci yow yaakaar waaye nag nekk ci la neex yow defoo la neex sunu borom toppoo yonent bi saa salaam respecté sa ñaari wëjur te ne képp keneen koo ne gëm naa la gëmoo tey doo fa jële dara nax nga sa bopp nax nga koom waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله